ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam Yàlla gëm Yónent liggéeyal Sëriñ Tuuba فقلبك هو سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين عونك يا مهين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi tedd yi ñoo leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ñaanal tawfeexi Sëriñ Tuubaa di ko sàkku ci yéen di leen baalu ak di leen baalu ak di tuub te jéggulu ci yeex a tàmbali ji di jiital ci nuyu beeg siyaar bi Sëriñ Abdullahi Jóob Bichri raxahullah wa ataala baqaahu di siyaar mboolem jamaa bi yëpp di fas yéene ñëwaat ànd ak yéen ci seen émission jaar-jaari Xaadim Rasuul ngeen ànd ci seen mbokk taalu Basiru nangu ndigal ñu fas yéene waxtaane jëmm ju tedd comme niñ ko daan defe nga xam ne waykat bi dafa waxoon ne man wax ci yow duma màndal sopp gee ma sonal yow rek la bëgg yaay saa xool sëriñ bi yëgal waaye ñun looloo ñu dal Sëriñ Tuubaa di jëmb ju set ci ay jëf waaye it mbiram leer nañ ba mel ne ab jant ni ko Cheikh Omar Fouti Taal waxee woon nga xam ne it mësta wàcc yoon alayhi salaatu wasalaam fa alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam fa la ko teg ci njub ak ci dëgg waaye ci fit waaye ci njàmbaar nga xam ne dafa bokk ci ñi sunu borom subhanahu wa taala tagg ci alxuraan ci minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi nga xam ne dafa matale kóllëre digganteem ak borom subhanahu wa taala matale digganteem ak alayhi salaatu wasalaam waaye matale digganteem ak mbindeefi yàlla yi ndax dafa am hadiis bu feeñal ne mbindeefi yàlla yi danoo mel ne njabootuk suñu borom subhanahu wa taala ka gënal yàlla ci mbindeefi nag mooy ko ëpp njariñ ci mbindeefi nga xam ne sëriñ bi njariñ lu ne defal nañu ko tawféex ju ne defal nañu ko lépp ci tawféex nag mooy ba dem jotee nga dem dellu si ànd ak ngor gu doy ne kaay leen ànd sant leen suñu borom ëllëg lu ñu fay ñu bokk loolu ku goree koy def ku tabee koy def ku jàmbaaree koy def nga xam ne mbirum tukki bi darul daray asar ndax lu yéeme lu doy waar la ci sababu suñu borom subhanahu wa taala ci nim daan tegee ay yonenteem ay nattu ak coono yi ñu daan jànkonteel ak natt yu tii ci tar yi nga xam ne daan nañ ko jànkonteel noonu la tegee ci Ahmadu Bamba mbir ndax kenn réerewul ne sëñ bi mu duggee ci néegam boobu fattu ci Ramadan bay sës ci la gis ahlu badrin gis ci alayhi salaatu wasalaam te booba ñiin fukki atam neen manqué na ñu takkal ko garaatu xutbu samaan sëñ bi xëccu leneen lu gën a ëpp loola muy bokk ci ahlu badrin léegi ñu tegal ko ci ay conditions yu doy waar yu metti yoo xam ne yombut nit di ko dékku dañ nga lu doy waar waaye it doo ko yeggale ndax kenn ñi mu wut a engagé lu doy noonu ngir liggéeyal ci alayhi salaatu wasalaam moom bi mu ñëwee ci li mu taxaw mooy lil Mustafa nawaytu maa yi jaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu kon dama jóg di yeesal sunna alayhi salaatu wasalaam lii waykat bi wax ne danoo teg tool bi ñëpp tiim ko ragal daw nga bay ko ba dolli cas ndolleen ñene yaa fi daan noonu suñ bi def ndax li suñ Musaa Kay leeral ne bu dutoon ak demam gi kon
wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan ngir dem gi mooy sëfe jullit ñi mooy tinki lislaam ci jafe-jafe yim nekkoon ak ci coono yim nekkoon ak tartar yim nekkoon. loola di lu mat a bàyyi xel ndax lislaam ci boppam moo sàkku ndimbal sàkk ku ko dimbali sàkk ku ko jàppale ngir mu taxawlaat ay kenoom taxaw ci lu dëgër mën a jàll. sëñ bi dimbali ko ci loolu ndax suñu saaka ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay nga xam ne jamono jooju doyoon na waar nga xam ne français yi not nan jekku nan ku wax ñu faat di jàpp donga yi di rey di jàpp sëriñ daara yi yóbbu di weddloo yàlla ku lu ñëw bu fekkee jéem noonu la jéem mënalul la dara ñu faat la buñ la mënee jox xaalis nga dem sa yoon ñu jox la ko nga xam ne loolu waral sax woote sëriñ bi mu wuy ji Ndar waaye ba mu demee nga xool jàmbaar gi nga xool pëstéef gi ak pas-pas bi ak fidu rëy bi nga xam ne ci lu muy dox rek faaliwu kenn ndax dafa wakkilu ci sun borom subhanahu wa taala hasbunallahu wa ni'mal wakkil ànd ak jëwrinam muy alayhi salaatu wasalaam ndax gore dëgg mooy wane nga jóg daal ne maay na ma dalub lislaam daal ne lépp luñ koy teg ci situation lu muy metti metti ak lu muy tartar nan ma ko sëf daal ne sàkkuma sama ruu waaye lu ñëw jom ji attan na ko nga xam ne sëñ bi dafa wax ci xaaloolu yerkan nga xam ne jamono jooje metti woon na ci moom waaye jomam tax na mu yeggale ak bëgg-bëggam nga xam ne faalewul nit ñi dane suñu borom subhanahu wa taala mi ma nekk fii safin fii kadarin nga xam ne muy neex dama ciy nekk muy naqari dama ci nekk du moom ak décrassé wu waaw léegi da ngeen di xool mboolem yonente yi ba xam kenn mosu cee def fot ba mu des alayhi salaatu wasalaam da ngay xool yonente yàlla ayub natt wan ko teg tarn mujj na déyaale ak suñu borom subhanahu wa taala ba kaddu suñu borom wàcc bay dal ci kawam da ngay xool yonente yàlla yusuf ak mboolem yonente yi kon alayhi salaatu wasalaam rek lañ ci mën a nomee ne moom moo jaar ci lu demee noonu nga xam ne sëñ bi jàmbaar la wane fekkuma sama ruu nga xam ne suñu borom a ko sàkk waaye jom nit a koy wutal boppam waaye nit a koy am waaw da ngay seen ku sóobu yoonu suñu borom subhanahu wa taala aw tar dëddu bu rëy waaye da ngay jékki-jékki mu séen nga séen mu bàyyi ca lam nekkoon daal di nag nekk ci la gën a yées te lam nekkoon fekk ne daa décrassé wu ndax li ko suñu borom teg ci ay metti te ci coona loolu la mënta supporté ba daal di mu daal di saali sëñ bi ba mu demee faalewul kenn lijjantiwul kenn ndax sëñ bi mën naa ne digganteem ak nasaraan ci jeewal nasaraan si suñ borom a doxale diggante nasaraan si ak sëñ bi nasaraan fi ragal sëñ bi loolu suñ borom a ko tàbbal ci xol yi nasaraan si kon màggal gii ñi wax ji bari jeeg coow li màggal ba ko suñ borom nomee koo dégg muy wax ban koy bind wala ba ko suñ borom di nomee bindul bàyyam bàyyaan waaw kon lii ca ësal la ko suñ borom nomee moo tax sëñ bi nee na tubaab bi jotiwuma ak ñoom dara li ma jotee ñoom dara mooy dama war sama naaru góor fas yéenee liggéeyal alayhi salaatu wasalaam yor ndigalam nasaraan si war seeni naari góor ak seen xongaay yi nopp ak seen ñuulaay fital nekk 350 SPI nekk 350 SPI nekk 4000 cartouches nga xam ne ñoo doon jël si sëriñ Leclerc nekk seen jiit di ku soxot di ku mënta maye dara nag sëñ bi nee na bi sama maaru jëw fas nee dakk dajeek ñoom seen maaru jëw fas dajeek ñoom sëñ bi nee na ma indi ndigalul rasulullah ñoom ñi indi ndigalul ka leen fa bàyyi muy seen kilifa nee na nag sëñ bi nee na ma sànni sa der daal di kabbar daal di julli nga xam ne béréb lu mu tar-tar ak béréb lu mu metti da ngay dégg ñu ne la sëñ bi julli dafa ñaari raak nga xam ne faalewul dara da ngay xool bu ñu ko yóbbee ci wiir nga xam ne doj bu doy waar la ay rab nekk ca ku ci yóbbu ñu faagaagal la sëñ bi daa julli ñaari raak bureau ba ca Ndar daa julli ñaari raak nga xam ne daa kabbar ci seen bureau daal di julli ñi dem mu ne fa ñi ne ma yàlla mu ne leen kàcc ngeen waxu leen dëgg ñaareel mooy sëñ bi nee na nasaraan si laa joteelu dara danoo taxaw seen njiit taxaw ma duma seen njiit ba nekk nu jàggi mu yuuxu daal di décrassé wu daal ne pare na ak yow nee na nag mu metti leen waaw ndax képp ku am sa mbër muy dem ca làmb ja nga di ko supporté buñ ko daanee mu metti la waaw kon nasaraan si iblis mi nga xam ne muy góor mag moo leen jiite dafa songu sëñ bi songu gu tar sëñ bi jóg gi duma ndax sëñ bi daa nekk journaliste boppam mooy bindal boppam kenn mënu koo weddil dara ndax fu mu jaar da koo bind waaw binduluñ ko dara ndax moo bind daal ne ayasa minni laahu hinda jeewali iblisa isnaarituhu bi yaawali daal ne billaahi faaraxtu nasara jeewali wa xayri maxatan bi laa tanaawali naajeytuhu bi yaa nasiru yaawali kaa faytani iblisa hinda jeewali nga xam ne iblis moom pare na ci mbir sëñ bi des ak nasaraan si ndigal liñ ko gaaral ak liñ ko wax lépp sëñ bi daal di ci dindi lépp muy da ngay amoo ndigalu fanaan fi amoo ndigalu yenn sëñ ne acam ki leen sàkk
digal leen ngeen bañ digal ma may jëf nee na fii lay fanaan fii lay sax du ma fi jóg nga xam ne nam ko waxee noonu la ko defee nga xam ne boobu sëñ bi wax na ni mu ngi wérti turu yàlla wu yéeme muy yaawal yi nga xam ne day boo xoolee ay yasamin day xam ne ay yasamini laa inda jeewali iblisa is naa day toxoo bi yaawal yi nga xam ne turu woowu la doon wérdi nga xam ne moo toog ba mu soogal ko boppam mu daal di fëggal boppam nasaraan si ñu doog a rëppatal wuti ndar nga xam ne jaar nañ kokki jaar Louga jël saxaar dem ndar bi ñu demee liñ ko gaaral lépp sëñ bi dindi lépp ndax moom suñu borom subhanahu wa taala rek liñ ko njëkkee mooy lii ngay woote bàyyi ko nga xam ne dañoo tasaare mbooloo mi mag ñi it amoon pas-pas bu dëgër taxawoon ci dimension bu dëgër boo xam ne ku leen rey ci sëñ beeg ku leen jàpp rey leen ak naan ndox lañ yemale te it ku ne leen bàyyi nga sëñ bi àtt nan laa tiim ne la kàcc nga waaw ndax kenn réerewut sëñ Ababacar Cerge Ndiaye Aliou Diouf Lambaye Mamour Mané Mbaye Aliou Diouf Lambaye bi mu jébbaloo ci sëñ bi nga xam ne teñ toñoor jarbaatam la woon dafa génne néegam dafa jël ndeyam génne ko néeg ba taal néeg daal ginnaaw daa topp suñu Bàmba nee ko génne na ndeyam néeg ba taal na néeg waaye biñ leen génnee ci bind mi di takkal deret di xuppee ko nappe sëriñ Mamour Mané leen da ngeen ni kàcc dañuy dem Touba fol leen tekk sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax noolaan nga xam ne pas-pas bu dëgër pas-pas saxaabe la am ragaluñ ku leen ci dóor ragaluñ ku leen ci ŋàññ ragaluñ ku leen ci faat ndax seen bakkan lañ jox sëñ bi waaw nga xam ne sëñ bi mu demee da nga signé mu ne du ma signé ñu ne ko gaynde ngi fii gu xiif boo ko deful ñu boole la ak moom sëñ bi daal ne acco bisimilah nga xam ne keroog bi ñu ko tàbbalee ci gaynde nga xam ne am na nasaraan su ne ca kaw woo ko ba mu ne maarab maa ngi lay souhaité dee gu neex waaw ci diggante gaynde gi sëñ bi ne ko baax nga xam ne rasulullah ne ko njëkk taxawal ma dugg nga xam sëñ bi daa dem yàgg mu hésité nasaraan si wax mu ne aka ragal ñu toll nii de mu ngi doon jaay fit wu rëy waaye tey mu hésité na fekk ne rasulullah sëñ bi ne ko kàcc nga waxoo dëgg rasulullah ne ko taxawal ma jiitu waaw nga xam ne moo jiitu bi mu gisee reeru rasulullah moom gaynde gi daa bëgg nga xam ne keroog bi ñu ñëwee gis gaynde gi deful dara sëñ bi ñoom danoo jaaxle ci mbir yi nga xam ne def nañ ko fa mbir yi doy waar yoo xam ne neexut a nettali teewut bi ñu koy siisee le 5 septembre 1895 mu ñëw daal di kabbar sànni deram kabbar julli sëñ Tuubaa jàngut falaxi jàngut saari na gàtt yi ngir patamee ko ngir tiit sëñ Tuubaa Baqara ak Ali Imran la jàng Baqara la jàng ak Ali Imran gis nga sëñ Tuubaa béréb lu mu tar saari gàtt yi sax da ko du jàng saari gudd lay jàng gis nga néegum Dakar keroog Baqara ak Ali Imran la jàng waaw nga xam ne saari gudd lay doy waar loolu bañ ca wéyee la ñu denc sëñ bi xool mënuluñ ko dara nga xam ne keroog Paul Marty kenn léerewul ne moom xam na diine taxaw na ne maay yàlla kenn ñemewut a yëngu kenn ñemewut a jóg di taxaw nga xam ne bi mu ne maay yàlla kàddu gi diis na ci moom ba sëñ bi daa tàggoog sagoom tàggoo gi mu tàggoog sagoom nag tax na muy jéggat nit ñi di jéggat ba yegg ci moom jël loxoom teg ci kaskat bi ne ko kasabta mu dabbirul umur xayun laa yamut wa sa tamutu insha allah fam la ko xarib kàcc nga waxoo dëgg yàlla day sax di wéy teewul di sa dund daa bëri loolu ko suñ bi wax nga xam ne gars yi ñuy xëcc mbu mi nag af ma toogal léegi jataay bi jeex laa kira fi diina xatta bay na rus bi na xëy nan bàyyi ba ko yegg sa kër ne ko doo yàlla xam nañ lu yàlla du yàlla da koy wax fii rek waaye sëñ bi loolu la mënta muñ te moo ca gënoon a néewi at gën caa tuuti ci jëmb ci saayar waaw nga xam ne njàmbaar gu mat sëkk la wane foofu teewul nag ñu yóbbu ko ndar gi nga xam ne si ñu yóbbu ko ndakaaru dugal ko ci néeg bu tar booba nga xam ne sëñ bi jaayante gim jaayante woon ak suñu borom subhanahu wa taala ba yàlla si ñu jox yónent bi mu sëñ gaa ñi jiital Bamba loolu la wane ci ndakaaru ci néeg bu tar bi ndax dañ ko dugal ci néeg bi sëñ bi asabru wa sukkur wari daa la wax yàlla lii la neex ci man lii nga def ci man jërëjëf sant naa waaw ndax bi mu jógee rek rab gi sar ci loxo tànk bi teggiwut yoxiwut noxiwut daa bés mu jàll mu kabbar jàng Baqara ak Ali Imran nga xam ne keroog Rasulullah feeñ ko fa soxna Jaara nga xam ne malaaka yi ñëw nañ ngir bëgg a alak nasaraan si sax waaye suñu ba Rasulullah yi nga xam ne moo koy accompagner ci lépp ne ko na sa xel dem ci saxaaba bu ni wax am sa waaw na sa xel dem ci xalaatal saxaaba bu ni wax am sa nga xam ne lu mu daj ci tar rek sëñ bi mu ngi bàyyi xel ñooñu teewut nasaraan si jàpp nañ ne ñoom seeni pexe bu ñu dugalee sëñ bi ci néegoo ndax sëñ bi bi ñëw koor la fa indaale ñëw ne ak a neexoon mën a am lu ma dogee ngir dundal suñu ñu ne ko néega nga nee bu neex a nopp la mu ñëw ñu bëmax ko dugal tëj yaakaar na buñ ko génnee ngëm ga day saari ñi génne ko ngëm ga gën a dëgër nga xam ne keroog buñ koy exilé di yóbbu Gabon nee na bi mu yéegee ba xaajal exil bi nee na maa ngi seen jenn jaboot joo xam ne daana ca ginnaaw di xàccu kàddoom ko tar
naan Mbàkke yaay góor fii ku fi mas a taxaw sa cool ak sa yuux la ba déggatuñu yow nga yéegal ba xaajal egsi bi daal ne tàllale ma ñaanal leen loolu sëñ bi wax tàllale ma ñaanal leen daal di wax daal de nag xusuur yi xalat wala axlu an ni tafaraqa li ma dixil la si xan fu ma diw la assiru nga xam ne rasulullah laay liggéeyal yi moo tax wan naa ginnaaw samay taalibe wan ko samay njaboot gisatuma mbokk gisatuma xarit gisatuma kenn te it danaa ko liggéeyal boole kook di ko tagg mbuum ma ko solal mu cëkk it balaa ma baa daa jot te sëñ bi yor doge boppam yu ko jot kum ko silal mu rémb la place boo ko teg mu fees ko cam soo ko xiyaati mu yées ko nga xam ne loolu la wax daa wan ginnaaw ñëpp nga xam ne loo gis nag sëñ bi njàmbaar na wane ndax may nañ ko leen mayoon saa mu ni fukki nit ak ñaar ngir mu ànd ak ñoom mu ne bu kenn dem na ñëpp toog ma dem te ñëw bu njariñ ñëwee ngeen séddoo waaw léegi nag googu gore ak googu njàmbaar ku ko am léegi yow nag mu ne alayhi salaatu wasalaam nga bëgg di guddali jàllaa beeka xëcc si bëgg alayhi salaatu wasalaam léegi nag ku ne la damaa bàyyi sama njaboot bàyyi samay doom bàyyi sama lépp ngir alayhi salaatu wasalaam ngir liggéeyali ko léegi nag ku la wax loolu nag xanaa war nga koo bëgg bu fekkee jëm bi suñu borom subhaanahu wa taala rek la tax a jóg ak bëgg war ngaa bëgg waaye boo ko bëgg leneen taxul leneen moom taxulaa jóg bu ko defee nag ñuy xool ñi nga xam ne si pour contexte sëñ bi rek ci la nekk nga xam ne teguwul jëfewul lenn ci dëkk bi loo xam ne war na leen a mën a may place bëgg place te mënoo koo am waaw waaye ñëpp moom mënuñoo yam sëñ bi li mu jëf kenn du ko jëful nga xam ne keroog bi mu jëmee Gabon nga xam ne diggante Gabon ak Libreville ak Mayumba nga xam ne diggante yi doy waar la yoo xam ne mënee su ko takk ndax am na ci yoo xam ne ay kilomètres la am na ci yoo xam ne avion moo ko mën a tiim nga xam ne tàbbal nañ sëñ bi am na bërëb boo xam ne tàbbal nañ fi sëñ bi tamxarit ba tamxarit gi def si jàpp nañ ne faatu barki Seex Ahmadu Bamba nga xam ne loolu lépp sëñ bi jànkonte ko nee na keroog ci meneen bi Mbàkke Xadim la ko wax bu sëñ ba si julli keroog gi ma doon julli ci Mbàkke Baari nee na sama julli keroog gi ma julli ci Gabon nee na dama lal sama der bi maa ko lalal sama bopp julli pare gis ma kenn nee na wóotu naa julli ga ma doon julli Mbàkke Baari ndax nee na boobu 29 mars la sëñ bi génne Touba daal di dem Mbàkke Baari ngir mën a taxaw ci natt bi waaye li waral loolu it sëñ bi nee na bi ma lalee der bi rek ndax boobu bisu kori la bi ma génnee der bi rek nit ñi daw njëkkantoo der bi sëñ bi nee leen bàyyi leen sama der bi bisa ngi ñëw dinaa ko tàllal foo xam ne kenn du fa ne ci yéen nee na nag loolu nag dëlëf yi Mbàkke Baari ja la muy bari sëñ bi nee na yëmale ma ko ak ju Gabon ji li muy metti nga xam ne tawhid ju réy jooju noonu ci kan lañ ko gisee wala kan moo ko am nga xam ne fee li muy neex ak fii li muy metti sëñ bi lim daan bañ lay bañ lim daan bëgg lay bëgg fam daan dox lay dox lam daan wax lay wax ndax biir nasaraan si sëñ bi ñu ci nekkee day bu nodd jotee day ñëw bu ci seen biir mu daal di nodd ba mu kawee daal di liqaam julli dellu ci yitteem nga xam ne faalewu leen resul leen nga xam ne dugal nañ ko ci mbir yi dara Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa bi ma koy seeti nee na li tax ma xam ne sëñ bi moo ngi fi nee na garga mboosu yi may romb muy weex nee na garga mboosu yi nga xam ne sëñ bi da koy romb muy xotti yére yi laa xam ne sëñ bee ngi fi gën a wax nee na weex yi nga xam ne si bu rombee garga mboosu yi rek ñuy xotti yére yi laa xam ne sëñ bee ngi fi nee na bi ma ko fekkee sëñ bi nee na sëm mu mel ne janj gódd yeeg yuule gi yëpp sat ci yaram yi ba gisatoo jëmb ji nee na mu ne tekk tadutee xalima ji daw di tagg rasulullah naa ko antal karimu annal xadimu dëra uddimu fii ka sanaay moo tax ëllëg bu ndejee yamal xiyaam ba jaam ñëpp taxaw nee na bayit boobu laay dogalee alayhi salaatu wasalaam mu ne rambal jaam moo tax xam ne sëñ mu jëm si ko seen yaakaar tey ku ma yaakaaram du tas tey ak ëllëg sëñ mu jëm si ne ko ëllëg askay Mbàkke ban la yaakaare mu ne ko ndax yamal xiyaam jee ñu jëm maa sañ a jóg ne yàlla ñokket ne yàlla loo ma digal def naa loo tere bàyyi naa loo dogal neex na ma jéggale jaam nee na loolu rek man maa ko sañ ndax amul benn fot waaw di sëñ Mbay Jaxate wax ne yaa set veles mosulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir yàlla man miy taq bay tuubi defoo lu bon mosulaa wax benn bis lu waru te waaju di jëwit des na su lëf lu muy tuubi daal ne kenn mos a jox yàlla xaqam benn bis ndara yow giñ naa ne wax ji soxlawu tuubi daal ne ku dul man ak yow a yam day gindi def lu rafet dellootu ci bonam yow rek a way ci lu baax nga xam ne amul benn fot amul benn taas moo tax Cheikh Lu Njub Dagana nee na godd yéeg yuul yi nga xam ne kun matt rek doo yeewu nga xam ne ay façon rab yu garaaw a ca ne nga xam ne garab gi sëñ bi toogoon di taarif dangar xobi rek bu waddee dal fa yaram mi mooy gën a tar dangari jaan sëñ bi jànkonteeg métti yooyu jànkonteeg tar yooyu ngir rasulullah ngir liggéeyali ko ngir bëgg ñëpp am ndam ngir bëgg ñëpp am jàmm waaw nga xam ne kàmb gi nga xam ne gars yi dugaloon nañ ko ci muy nasaraan si loolu du kàmb kese goo xam ne dañ koy wax ni kàmb gu doy waar ndax kàmb googu kuñ ci mës a dugal faatu nga keroog ñoom sëñ Moussa Ka nettal na ko nee na keroog la nu bu wax Bamba ca yeer ma
daal di koy marmaral ni gaa yi Ibrahima xam nga Ibrahima bi ko Namrus mbaqee ci safara si suñu borom subhanahu wa ta'ala moo wax safara si ne ko qul maa yaa naari kuni bardan wa salaamun ala Ibrahima waaye nee na keroog la Bamba woo yaa naari kuni bardan nga xam ne nasaraan si dañ koo mbaq ci safara si marmaral nag dellu seeni place nag di ree di saaga nag waaw nga xam ne ba nu dellu si dañoo fekk sëñ bi ci fan ko tàbbaloon mu toog nee na nasaraan ci seen quartier gi wër ko nee na nag man rek ahlu badar moo ma wër leeri jolli nga xam ne keroog Rasulullaay moo ko ci mucc nga xam ne keroog li mu defoon dara ci bureau bi ci gaynde gi noonu la daa dox ba xaajal kàmm gi daan tekk taxaw nasaraan si waxaat loolu ne ak a dëgëru fit waaye tey hésité na sëñ bi ne leen waxoo leen dëgg fekk Rasulullaay ne ko taxal ma jiitu bi ko ci tàbbalee ba dem nekk seen yitte nag di def la leen saf ba nu ñëwee fekk sëñ bi fan ko defoon sëñ bi toog di tàgg Rasulullaay nga xam ne yooyu mettit ak yooyu tartara yooyu coona sëñ bi dañ na ko ngir liggéey Rasulullaay waaye ngir sauver aw xeetam waaye ngir dimbali leen ndax nasaraan si notoon nañ ñu yilifoon nañ ñu moomoon nañ ñu ci luñ bëgg a def ko luñ bëgg a antal ci dëkk bi wala réewum Sénégal antal ko fi sëñ bi taxaw daal ne dara du fi amee waaw daal ne diine moom insha allahu rabbi danaa ko yëkkati daal ne keroog bi muy tàggoo dane yan bii suñ borom jañ ne ko ñu bëri waaye ku ko mas ne dënkum yëggul sa yiwu danaa ne ko dënkum ba ñëpp di ko seen moo tax keroog bi daam ñëwee ba tàbbi ci waaxi Moussa Siri yi nga xam ne nasaraan si biñ jéem mënoon ko dara nga xam ne ay labbeek yu ne jéem nañ ko ngir mën a faagaagal sëñ bi ngir ñoom ñu jéem seen i pex yi dañuy jëfandikoo ci wàññi sa dimension ci suñu borom subhanahu wa taala wala yàq la nga xam ne danoo yor seen i xërëm yor leneen ak leneen nga xam suñ Musaa keroog leeral na ko keroog la labbe yi boo ku fóore yi labbe yi muy seen kaa yi ñoom ñëpp jaxasoo ñoom ñëpp booloo la wax jaxaat xërëm yi di ko ñaan di xëbal di móolu di nappe nga xam ne keroog loolu lañ boole ñoom labbe yi nga xam ne danoo mujj ne delloo leen waaw boo leen ko delloowul rek mbir mi du baax waaw ndax kii leeram gi moom fu ñu ko xool gis ko ñu ngi koy gis ci géej gi di ko gis ci penku di ko gis ci soow di ko gis ci asamaan di ko gis ci suuf sar na ci jabaroot ak fépp ñu ngi ko fay gis kon mënaluñ ko dara nga xam ne li waral demuk njaareem ci sëñ bi jógee Thiène dem njaareem loolu li ko waral pexe yi labbe yi la ndax ñoom danoo bëggoon dëkk boo xam ne day nekk dëkkub taax jigéen ñi góor ñi jaxasoo di caaxaat bu ko defee leeri dongay mën a wàññi ko ndax dongay wax naa leen ne leen boobu nekkoon nañ ci dimension yi kawe yu doy waar yoo xam ne pour jëlee leen du yomb nga xam ne bëggoon nañ sëñ bi Thiène gee ba mu fay nekk dañ ne woon dongay Sëñ Bàmba yi bu leen kenn sarax bu leen kenn may ndoxum naan waaye yàlla def na bi ñu demee ba ci biir kër sëñ bi foo xool ak si yaan lay nekk waaw nga xam ne dongay méttital nañ leen méttital gu ne waaye ñoom dimension bi ñu am lu nu xiif waa lu nu mar bu leen sëñ bi waaree day mel ne dañ cee lekk wala ñu naan ci nga xam ne toll nañ ci yéeg ci garab di daanoo ko xëppoo ndox mu tàng ak yeneen ya ca aju yëpp ñu di ko def nga xam ne nag li waral ñi def loolu mooy wàññi seenug leer ngir ñi mën leen a daaneel ci li nga xam ne ci la nekk waaw nga xam ne sëñ bi keroog bi mu tàbbee fii ak goreem ak njàmbaaram ak pëstéefam mën nañ cee dellu sant suñu borom subhanahu wa taala ndax keroog bi mu demee ba ñëw suñu borom subhanahu wa taala moo ko dugalal demande loo wax ma def waaw nga xam ne sëñ bi waxul na saay mbokk jag waxul na saay taalibe jag xëccu ma saa intérêt bopp xëccu ma dara ngir saa personnel bopp xëccu ma dara ngir yi tirise doxuma ci tappale ci dëgg laay dox ngir liggéeyal alayhi salaatu wasalaam man nag ginnaaw alayhi salaatu wasalaam laay liggéeyal te moom laa bëgg ba dara sëf ma nga xam ne am na ndaw sama sa ñëw ci njaareem indi sëñ bu guro sëñ ñëw loo ci xifu naa dégg nañ ko sëñ ne ko dellu fu guro ne nañ ko génn ndax bëgg nga rasulaay nga xam ne loo ko mën a xeetale lu dul rasulaay day daal di gàntal loola nga xam ne suñ Musaa Ka foo ko tuddee mu daal di ree giñ naa ne daawuñu soree waaw nga xam ne keroog dana ijaar rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraan waaw demande boobu la suñu borom soo taxaa ne ko waxal loo bëgg ma def rek mu ne nag bu ma delloo ci sama réew mi ku tukki war a yóbbu sëriñ ci ma delloo sama réew mi di Sénégal nag képp ku yaakaar rasulullaay bu mu dem safara waaw léegi waxut na saay taalibe jag waxut na saay mbokk jag waxut defal ma xéewal xëccut dara ci boppam képp ku yaakaar rasulullaay gi gore ko am ginnaaw yow bëgg nga rasulullaay nag lii sëñ bi wax ko ngir rasulullaay jaral ko war nga koo bëgg war nga koo fonk man sëñ Tuubaa waxuma ngir ñi topp ko wala ngir ñi nekk taalibeem ndax foo mën a nekk taalibeem bëggal sëñ Tuubaa mais wala nga nangul ko rek mais nangu gi moo am solo sëñ Tuubaa nangul ko ak foo mën a bokk rek nangul ko ne amul morom ndax moom ab téere buñ ci duggee capitaine benn lay nekk ab bit kenn koy dugal waaw ñëpp a yem nañ ko bàyyee wax ndax ñëpp yemuñu ki yorub itaas ak ki yorub baraag bokkuñu ki yorub 4x4 saa yi ko neexee taal ak ki ñuy puus yemuñu kon boo nee ñëpp a yem waxoo dëgg sëñ Tuubaa du moromu kenn liñ ci wax nag dañ cee teg ay conditions muy yoonu géej gii ku weddi ba tax nga ne maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam
bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.